saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. jëf Serigne Cheikh Ndiaye xewal ci kàddu yi am solo yooyu doon kàddu yi fàttali ci lenn ci ni Darou Ndiaye daan doxee waaye biñ sosee daayira bi ak fiñ jaar yëpp mu leeral ko kon xam naa dañuy njëkkateeg waxtu wi jàll ci ñaareel bu tomb bi sëñ Macoumba Ndiaye yow it xam naa sab laaj day ñëw ci 2004 ba 2009 nga xam ne ci lañ boolee màggal yi yan yëngu-yëngu ak ban rythme la daayira bi nekkoon ak doxalin bi naka la daayira daan doxe ci jamono jooju xam naa loolu mooy laaj bi sëñ Macoumba bismillah. mbokk yi teew naa leen nuyu kenn ku ne tuma santam di leen siyaare di leen balaax di leen ko baal di amaan mbégte baax a baax di santaat sa borom ci may gi nu may rek ñu fekk dis bi tal ko yàlla na fi yàlla fekk teer koo tal nuyu bi rek jëlul guddal li ngay sof rek ci ni ko suñu seen jaay fa defee ndax lépp benn la nuyoo matale na su nuyoo ci ngay sof ngir gagner temps pour mën a dem ci liggéey bi ndax waxtu mi ngi xaw a xam waaye nag maa ngi nuyu nag ñi ma nekkal sama gannaaw nii wax yàlla sama xol sedd ci loolu bi ma leen gisaatee wax yàlla di ñaan baax a baax di jël nuyoo siyaar nag di ko jegalee seen xarit yaay imaam ak ñi bokk ko directeur ci xalaat bu rafet bii wax dëgg yàlla ñoo ci mbégte loolu man sëñ bi li nga laaj xëy na boo ko laajee Macoumba dana xaw a doy waar loolu ndaxte ñi fi nekk ñëpp noo bokkoon ko dox te xëy na liñ ci xam mu xam ko ci moo taxoon su ma gënee rek yéen ñi fi nekk yéen gàggante xam ni loolu moo si am. bu mel ni kon ni nga ko waxee mbokk yi atum 2004 lañ njëkkee boole bis yi di màggal si Darou Assane loolu nag xalaat bi mi ngi génn ci 2003 ci la xalaat bi amee woon léegi nag ñu ko topp comme ni ñu waajal 2025 rek xam nga maanaam 2025 day teru andi weer day teru rek ñu màggal kon ay xalaat bi foo na am. kon li ko dox ba sotti mi ngi amee ci 2023 ginnaaw bi ndigal dikkee ni comme ñëpp xamee ni ñu sàkk si gis nañ ni màggal si defen jàll na rafet na ay mbokk sale bi xalaat ni est-ce que bis yëpp mënu ko boole nekk benn ñu dox ko ba si xalifa bi mu joxe ci ndigal comme nii ko sëñ Seye Ndiaye waxee rek suñu Dakar rek suñu seet si sama lépp leer tax ñu Dakar noonu la doxee mooy bi xalaat dikkee ci moom da ko rafetlu waaye ku ne xam na ni mbiram moom daa am mu koy doxee mooy mbiram mu nekk boo ko waxee ci tàng-tàng bi dama toog xaar bi xaar dikkee ba rafetlu ko da leen a xaarloo comme ab diir mu doon leen wóoluwaat ba ñëw ñu waxaat xaar bi mu ne na ngeen dem ci njaboot si Darou Assane bi ku ngeen dem nag ngeen wax ko ni ko lii noo ko xalaat waxoon lii si def si moo ko doxee si bañ dem ba ñëw mu doon leen a bàyyi nag ñeneen si kër toog ba mu jégal mat weer mu doon jëlal boppam ndawam wooteel képp ku nekk si Darou Assane ci xalifa yi ñoom ak seen rek ñi waxoon xaal bi ñëw teew mu seen xale rek seen juróom seen jiir ñoom ñu xajoon wax xaal bi mu xamal leen ni ñii daa am jamono yi ñu am nañu waxoon yebal naa leen ci yéen nag te leen naa bëgg ñu wax ma ba xam loolu luñ ci wax ñooñu ñëpp d'accord ñu ko li nga wax loolu la te leen doon am nag ndigalul loolu boole màggal ñu nekk benn loolu bi loolu amee nag ci léegi bi am jot ndigal rek am na ndigal kon ci boole màggal yi mu nekk benn loolu jéego lañ jaar biñ jotee nag ñu comme ni ñu koy doxee ñu doon commencé nag di xalaat buñ ci eggee ni koy màggale xalaat yi àggoon na sax bu ñu eggee ci màggal gi sëriñ bu leen lay sas dara li nga màggal sa sëriñ nga su sas la nga indi ko ci màggal gi ñu dem ba mujj ñu gis ne day sas waa sëriñ si sas daayira yi muy nekk loolu daayira bi lañ bind aw sas jox la ko dinaa tudd si sas daal di taxawale nag jotaay bi ñoo ko jël ko si waat daal di kon nag taxaw sama diggante yéen lu ngeen xalaat daayira war ko doxal ngeen ci ñoom waxante ñoom bu ñu paree ngeen ñu wax moom lu ma ci wax ñu lu ma ci wax ngeen ko def ca la su ko juddoo sëñ Cheikh Mbacke Ndiaye jiite ko suñu réew toppoon ci
moo xamale woon ne moom moo ci mag waaye nag mënul di teewle leen moo tax mu bàyyi fi ñu di jëm xëy na waxtu moo ko xat waaye poste yi mën nañoo poste bu nekk sëñ ba ko yoroon am na fi ñu xam ñu ngi ànd liggéey bi def ak ñoom bi nga xalaatee ba tënk ñu jiwoon nañ ci kon France bi ñu koy sas Italie bi ñu koy sas kilifa lii la ñuy sas ba lettre yi génn ñu neen guddi suñu chef si la wax ko mu àndi waaw waaye da leen toog di ñu ba mu yàgg ñu d'accord ci ni loolu la ñuy doxal ba lettre yi génn mu njaat nii ak yow leen desee mu nga ba lettre yi ñu ànd jamono yi Abdou Diaw Wilaya place bi ñëpp bu doon fii war mu ci mbedd dafa dinañ fa nekkoon foo loon liggéeyee ma ci Dóor Ndiaye sëñ bi woote ni nañ bàyyi loolu bu kenn sas kenn yàlla yàlla xel na ko bu jëmutu yàlla mayoon xel ak xalaat dina moytu loolu bari daal di noonu yéen sëriñ si màggal gi kon nga xam ne ñu tale bi ñoo ko war màggal waxaat bu fi jugee mu ngi yéen si tale bi yéen màggal seen sëriñ tale bi bu màggal sëriñ mën naa seet lu ko neex ak la man mu màggalee sëriñam waaye nag buñ sas kenn ndax kat koo sas mu laaj la te suñu baasee sëriñ bi yow doo baas doo tekki baas sa seex na mi yaa seen ji du ngeen toog du ngeen séddale te ku séddale am na ko njëkk am na ko mën a mujj te ko mujjee mu ne damaa joxoon ni ñëpp man naa am ni bëggoon rek foofu la yem su leen neexee ne yéen dongo yi ngeen di màggal yéen ñi soo jàlloon na loolu la ñuy sax nañ ko def ngir yàlla su ma neexee bañ leen ko ngir yàlla loolu yàlla dama joxe ko su ma indilee ab ceeb bu seddee su ma bëggee def suñu bàyyi ko tax utul dara ñu waxale dara su yàlla seen tax ñu tànn ko indi ko waaye daal duñ sas yi léegi nag dañ foofu nag tension at ñuy dal tension bi mooy lan wax nañ ko boo dee màggal yi te ñun amaguñ xaalis bu ñu jàpp ni moo war a màggal màggal kon ñun ñu yaakaar na suñu nee na duñ ko def kon lu ñuy def tool yaa bari foofu nag ñu retenir ne keroog diggante 11h ba midi 20h maa ko Abdou Diaw Wilaya ak mu ngi àgg nekk nañu place Abdou Diaw Wilaya ngir di discuter ci affaire boobu noonu ñu jóge fa dem bi ñu ñëwee ñu toog sëñ daal wax ne moom ndigal la noonu ko teg noonu ndax fekk na seen seex wax naa ne ni ñu boolee màggal yi ba kilifa yi waxee ba noppi dafa tegoon ni man seex mën naa cee ànd waaye dafa tegoon ay régal yooyu ñett la woon benn bi mooy dañ koy màggal bëccëg bu ngeen guddi parce que dara san lépp am leer la kuy defar borom leer nag doo ci boole guddi te guddi daal la damaa ne la 2023 année bu xat la woon ci noonu ndax lu bari 2003 ndaxte lu bari sëriñ ko doon toog ndax wax naa la toog defar bi ñu defar déguisement yi loolu wax naa la ko ci ma wax la ni année boobu commission bi ñuy wax commission organisation ci la am ci 2003 boobu ci la am waaye booba nag daayira yi booba ñoo doon dajee nii par daayira booba li nga xaar duñ kii li ñu wax mooy dañoo wax Aliou Sall dama jamono xëy na nga bind fa ñëppal ma ko administrateur nga andil ñu ko Fallou Seck def ko Mourou Sadikh Abdoulaye defal na ko Ansaaru Diini mbokk ma jaay defal na ko Hadaay Fala yi kon ñoo sat la daayira ba nga nekk nga bind góor ñi ak jigéen ñi loolu bu ñu nee ba koor la woon lan nga yee nag nga xam ne jamono xëy na Aliou Sall day toog ak Abdou Seck bu ñu nee diw góor la ñu ne mu ne Aliou Sall di ko wax ne mën naa dem ci ndox mi bu ñu nee diw jigéen la mu ne mën naa dem ci ndox wala mën naa dem ci togg yi bali si mag ñu door a bàyyi nag ba wari door leen a convoqué ñoom ñu door leen leeralal liggéey bi kon loolu moo sosu li nga xam si mooy commission d'organisation nii la sosoo maanaam ci ay daayira lañ doon dem di wax ne damaa bëgg bind ci commission d'organisation joxe sa tur nga ñëw sa jëwriñ toog joxe liste bi ñu génn liste yooyu nag jàng ko ku ne xam fa nga bokk kon loolu mi nga xam ci 2003 boobu ci la xewee màggal gi itam topp gi defee woon loolu ndax am nañu amoon xalaatu ni nañ bàyyi màggal gi noonu maanaam ku ne bu xëyee njabootam dem këram fekk fa ñu togg seeni añ ak seeni lépp ba ngoon day ci baas bi ñu ngi déedéet loolu lu amee ak benn noo amul te joŋante dañ ci am ñu ko ni ñuy def ñu nañ boo xam ba boole màggal gépp mu nekk benn toggee yi lépp ñu def ko déedéet mën na loolu nag dana la indil soo gisee ñu ne 2003 2004 et 2005 dañ doon fajaroon togg yow doo xam xalaat bi ko waral man leeral la xalaat bi ko waral li ma xalaat mooy su dee ñun dañoo wax ne dañuy boole toog yi nekk benn am na kër yoo xam ne ñoom dañoo gëm nun ni mun ñoo dogal moroom ñoom li ñu gëm mooy dañ toog seen togg ñu jox ko nit ñi suñu loolu duñ wulal wóoru
te ñun gëm nañ ni loxo nan ko léegi nag ki gëm loolu soo bàyyi ba 10 heures nga taal bala ngaa pare 2 heures jot moom su añam pare mu jox waa kër ñu añ boo ko indee añ day wax ne man bu dul woon sama añ sama kër ñu añ président dañ ne loolu mu am moo waral mu ne woon kon fajar nañ taal añ yi yow mii ne sa kër bala ngaa yegg sa añ ñun ñu ni suñu añ ba wóor na layu ëllëg nii man ñëwatee sama kër añ loolu am daanaa yóbbu añ ci kër wala nit yóbbu añ ci kër fekk ñoo kooka di tey ma rusi ñu ne ko añ baa ngi nii loolu li ci loolu mooy tax di nekk benn xalaat boobu moo andi woon teel gee taal waaye nekkul woon ni ñàkk xam heure bi waaye nag comme bëgg nañ koo def d'accord ni mën nañ ko ñii d'accord ni mën nañ ko ñu wan leen ni mën nañ ko moo waral ñu doon teel a taal bala ngaa noppi ñun ñu noppi indi lépp loolu moo indi xalaatu togg yi daan teel a faja ñu koy teel a def yàlla def at mooma lañ njëkk a baas ci Darou Ndiaye baas bi ñu wax baas maanaam taxawal tib yi di ko takk ñu ànd ak Abdou Diaw laay ba ma président ñu dem si ñoom Cheikh Fall fii ci marché Ocass mu loolu 400 tib ñu dikk baas ñaari fan ba ngoon Abdou Ndiaye daal ne ah ñu ne da war a si sax si la siyaare ko sax moom ñaan mu ñaan la ci màggal gi ñu jus si comme ñu ndaw da ñu ko organisé bi ñëwee na ko fekk ma toog ci benn lalu campagne tànk bi benn tànk bi nii la sama tànk la ko def benn da ko teg nii benn ma taalal ko bi nuyoo ba présenté ba pare Abdou Diaw ne ko dama bëgg nga ñaanal la ci bis bi de ndax ay ndaw dong ñoo ko organisé te bu amee yoon day kon ne ba faaw te bu essayé kenn du ko jéem suñu sa sax du ko jéem lu bëgg nga ñaanal ci Ndiaye ba dara du ci xew maa ngi seetlu naa maa ngi tëdd maa ngi sukk ci kanam damaa boobu dafa xëcc tànk bi nga xam ne moom la tàllaloon ba dij ko daal di wax ni da ngeen màggal da ngay xool sell loolu dara yëngu daan yéen da ngeen a muus seen baas bi dugg naa ci da ngeen koo tax ci kaw ak Abdou ànd nañ ci bari ko Abdou ñii dañoo muus de ndax baas bi su guddee nit dana ci mën a yendu waaye su gàttee day tàng yéen ñu muus ngeen gis naa ko dugg naa ci Abdou seet naa ko daan di wax loolu daan ni ko waaw ma am ne waaw na ngeen màggal bu seen xool sedd da yëngu daan su leen jeexalee nag man seet ma jeexal ah bu leen xet yi ko daal kuy ñëw di ko berneel ba mu ñibbi su leen jeexalee man seet ma jeex waaye wax jooju ñun jëpp nu ko woon ñun wax dëgg yàlla bu nee yàlla dëgg la jëpp nu wax jooju ñun li mu doon wax kon jëpp nu ko woon daan ni ni ngeen daan leen ma ñaanal leen ñu daal di ñaanal ñu daal di génn dem yàlla def at moom ñuy teg 3000 la góor yi teg jigéen de 1500 boo teg jigéen de 2500 dem na 3000 ci loolu lañ màggal biñ demee ba màggal gi ñu togg une tonne ceeb dañ toggoon at moom juróom waa ñoo ko seqoon booba sama Jóob ni mi ngi taale ci kër si nag taale fi mu nekk foofu la sama Jóob taale woon sa seen kam moo taale di jàkkaarloo moom la jigéen ñoom ñaar ñoo si woon jàkkaarloo woon ku ci nekk wéyam da nga yor def ci 200 kilos biñ tollee ci dafay yekk boobu ñu ngi liggéey daara ji suñu sax si la boobu mi ngi si këram gi ci daara ji nekkul fee ni ko doon siyaare ci garab gi yàlla def mu yebal fa bàyyi mu daw say mu dikk ni ma kaay wuy sëñ bi ma ne ko maa ngi ñëw fekk waa mag ñi mu naa ko jafe nag du nam jafe réef nag jafe-jafe bi mooy mag ñi gëmoon sëñ Bay Falloo ku mel ni baan béy ci yàlla doon leen ak ñeneen gëm nañ ne bis sëñ Bay Falloo ba mënuñu ko mën a boole benn bis ñi gëmoon sëñ Abdou Doot ku mel ni wàcc bi gëm nañ ne bis sëñ Abdou Doot mënuñu ko boole baa mbay sax yàlla doon leen ak ñu mel ni moom gëmoon sëñ Ibrahima gëm nañ ne bis mënuñu ko boole benn bis ñoom ñëpp li ñuy wax mooy li ko bëgg mënut a nekk léegi nag coow li mooy ñett bu ñu àndee ñaar ñu ànd kenn ki day néew doole ndax Bambey su waxee loolu bu ñëwee Cheikh Mbaye d'accord na ci magal gi nekk benn te Cheikh Mbaye mooy ndaw li mooy def sëñ Mbàkke mooy mu ànd na ci loolu léegi kon mag ñi ñoom rek ñoo ànd waaye ñoom ñëpp kon ñuy taxaw ngir lii nii moom wax dëgg yàlla risque gi dañ leen bett bañ ñu ko woon dañoo xamul woon moo leen jàppoon léegi taxaw foofu nag ñoom ñoo njëkk dem suñu seex seen ko añi di doy suñu seex daal di woote fekk boobu man maa jiite organisation booba kër maire looy jàggoo tabaxuñ ko woon ci garab boobu foofu la ñu séddalee ndawal dikk ñu ko dañuy wuy ji fekk boobu Abdou Ndiaye laay moom woonam Ndiassane mu woo la jamay rox ñu dem ca kër suñu jëmb ngir xaalis bu ñu woon xel koom mu des ci gasoil bi ñu lebal leen ko ngir ñu jëli si aw nag ak beneen ceeb pour togg yàlla def ci loolu lañ nekk ba alaji may leen mën naa leen koo jox suñu réunion ñu ko bàyyee baax na suñu ko bàyyiwul ngir fay ko bañ jël asar dem loolu sëñ bi woote wax beneen ndaw li bi mujjee dikk dama fekk ma may tibante dafa tëj sama loxo ñu bàyyi bal faal
ni ma ko maa ngi ñëw ma déedéet sa tànk ak sama tànk ba sëñ bi ñu ko fekkee ci garab gi mu ne ma añ dina doy ma ne ko ah yaakaar naa doy waaye ñu koy wut ko doole bu ma leen waxoon su ngeen jeexee man dama jeex dem leen ngeen ñaata mooy doy ma daal di gën ne ko ah fukki sax mu nga waatee dana baax mu ne wala njëkk sax da dem jox la am na ceeb ne ca jàkka ja laaj fukki sax mu yóbbu te yóbbu lu ñu dugg ngeen toog ko jafe-jafe am na man nekk ko président suñu sax gën na ma affaire laa ne ko 10 sacs ñu xam ko moom luy xew li ma andee ceeb bi sama tànk laa woo Abdou Ndiaye laay mooy ma ko seen jëm ma ne ko suñu sax moo ma woowoon ne ne ceeb bi nañ ko jël ñaar sacs moo war a doy mooy mun na ah comme magal bëccëg la de suñu toogee 10 buñu ci laa doon 10 sacs mu juróomi bëri ko dana doy ndax organisation bala ñu toogaat day guddi ma am jàmm ndax nam xam naa suñu sax si la bu ma waxoon loolu la moo tax maa delluwaat te boobaa maa ko waxoon waaye su ma sutura na ma foofu ñu daal di commencé togg ba nee ba ngoon nag ñu toog waxtaan ñu ne comme nag siyaare wuñ suñu si la te amoon nañ ñi leen jàngal xam amuñu lu leen jox nañ boole bor yëpp ñu boole ko bind ko mu nekk 700 000 man 4 000 bañ koy yëpp guddi na ñu dem yëpp ko ci néeg ba jox ko mu jël ko daal di bàyyi nit ñi bii tëdd fajar teel la convoqué nag ñi nga xam ne ñooy général am na ñoo xam ne ba ñu dikk man ay tudd Baye Abel Fall Baye bu Maram Baye Cheikh Borom Baye mu dem sëy ak Baye Cheikh Benga nii kii daal la sama kàllaama bi ba koy dara naam la ma woo kii daal di leen def ba ñu dikkee mu raad leen li mu fi nekkoon démb ñu ngi ko siyaare Cheikh Borom yi laa ko joxoon. c'est bu matee lii ko doon indi nga jox leen ko soo matut yow yóbbal na ko mot dama mat nga jox leen maa ngi ko di woo yàlla nga xam bu ne def xaal ba rafetlu yàlla waxtu dafa lay bàyyi ko yàlla ñu suturaal ñu génn song ma leen ah man ko doo président Abdou Ndiaye man woo ko téléphone këram mu dikk ma wax ko mu dugg si biir daal di leen ni da ngeen di may ba tukk sax ndax dañu delloo bagage yi te mënoo delloo bagage di boole loolu te lii dafa war a am ci jotaay bu mag comme ça yéen ñu boole loolu ak majas yi ñoo gisee liggéey bi war noo jël xaalis rek fay ko ay bàyyi noonu lu seen kum ñu daal di wax ne kon lañ dem liggéey loolu ci conséquence ba lañ màggale maa suñu defal ñu màggal dem ca ngoon bàyyi waxaa ñoom dikk sëñ ñoom dikk sëñ bi mu ñu xaalis bi joxe bàyyi waxaa joxe addee 4000 francs yi muy 700 000 ñu jox ko sëñ bi dem sëñ bi jox ko Ndiaye wilaay ñu door a fay bor yi réew bu njëkk nag ñu ne kon nag màggal nañ xam si dara suñ joxuñu ko dara siyaare ñu ko dara mu jël xaalis bi ci def loolu war nañu saafara xalaat dikk fa ñuy teg bi dañ ko jëlee ci 3000 ak moom la teg bi dem góor 4000 jigéen 2000 loolu moo am ñu laa dee waxtaane ci noonu ba jubóo si góor 4000 jigéen 2000 ñu ne loolu doyul de ñu ne kon nu ñuy def ñu ne ñu yoroon Njàmbur ak Kajoor fépp ngir waxtaane fa lu ñuy def ba déer bi yaatu war koo yokk yaatal ñu waxtaan ci ba déggoo ci ñu ñëw si seex ndax moom lu ñoom nga xam dañu ñu wax ko bi ñu ko waxee ma d'accord ni ànd naa ci de ndax fekk na sax bi ma wax Abdou Ndiaye wilaay si biñu demee si moom kër si sax si la am na lu ma fa waxoon muy si ndax soxna yaram doon leeram ba ko Abdou Ndiaye waxee màggal gi dañu ko ren de yónnee naa Cheikh Irada ak sa yëru jëm si ndax soxna pour wax leen màggal gi mosuma ko wax màggal suñu day faloo ko sax ndax mënu ma ko wax màggal suñu day faloo màggal bi ñu Dër Ndiaye ma wax ko màggal day bari ci moom te mënu ma ko wax genn bàyyi genn moo tax mosu seen Dër Ndiaye ñuy màggal waaye bi ngeen góorgóorlu ba def màggal benn nag ren yónnee naa si ndax soxna wax ko keroog lan wax loolu ci loolu nag ci fin 2004 nag ci la tournée yi doon amee mu tournée si dafa ne mii di wax man ba tournée yi commencé ba maa ngi fa woon waaye déw mu woon waaye nag Njàmbur ak Kajoor ñu ngi ko tojee ci ak Saloum ci atum 2004 ak 2005 ngir lan yokk daayira bi yaatal ko si sa teg te ni bu leen di dëkk ngir kenn fa nekk mbooloo fa nekk bu leen romb kenn ngir kenn nit lu mbokk da nga ciy boole fooy nekk mu si ndara sax muy doonte kenn ru la da ngeen fa dem wax ko liggéey bi su bëggee bokk loolu moo andi tournée yi am Njàmbur ak Kajoor tournée yi dem na ba at moomu jeex man ci ñaari at ba ci laa doon commencé tournée yi wax at mu njëkk moom wax yàlla fi ma fekk waaye demoon tournée yooyu loolu am na bu muy nekk li di wax ni dañ jaar talaaga sëñ njiri ni boobu guddi na sëñ njiri njaay ni leen guddi na waaye talaaga fi des dañ dem ma yeebaay ma am daal si jóg loolu dama ko dégg waaye fekk ma ko fekk moom loolu demu woon moom booba tournée boobu noonu kon mel ni waxtu yooyu xaw naa xat noo ngi jégalu baax xëy na liñ ci bëggoon a leeral lépp lu liggéey ay at bu des ko wax ci benn bis ñëpp toog liñ ci xam nañ buñ ci xamul
noo ngi jël wax ci par jërëm salaam. saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawatina lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV